Voilà, li ci yone wax maître dina ñu ko léralal légui inshallah mais lool rek maître da ngay dañ ñuy expliquer ana lan moy attouchement ak bon moment lañ mëna wax né fi attouchement amna fi. Waaw soona jamoñ gëna bi ñu sétane vidéo ba paré. D'abord lan moy attouchement? Attouchement manam ñu tek ko ci wolof moy lambat. Manam lambat. Donc ça dire que ça dépend ci yow li ngay utiliser. Mën na doon say loxo, mën na doon say organe nga manam diko tek ci keneen muy goor wala jigen parce que lambatu du goor rek ak jigen manam ñaan ñep la mëna doon ndax mën nga du goor doon goor di lambatu jigen mën nga doon goor di lambatu goor donc lambatu moy daan nga jël ci sa cër yi dara tek ko ci cëru keneen ngir am ci banex ndax da ko fo defo ko rek ngir dang ko def ngir outil banex donc moy nga jël sa cër muy loxo mala muy sa partie intime nga tek ko ci yaramu jamour mala nga tek ko ci partie intime jamour muy xalé wala muy mag muy nit muy goor wala jigen nga def ko rek ngir am ci banex lolou lañ wax attouchement manam daw buñ koy def rek dal banex mo la tax dang ko tek rek ray comme ray la rek di fexé ba sakku ci ba yek sa bop ci manam bu am ci banex ci lolou lañ wax attouchement waaw okay ñuy gis né bari ni tay ay xalé yo xamné dañ koy ño xamné duñ mëna wax wala sax amana duñ am fitu wax tamit ndax ki len koy def dina nek ko xamne ku sos ci ñom lay nek wala magé na len lo xamne da duñ am fitu wax tay ji xalé bi nga xamne dafa dund lu mel nonu est-ce que yaayam wala papam kesse mo meuna porter plainte wala keneen benen membre famille bi bu gisé lu mel meuna dem ci yone porter ji plainte waaw xam nga attouchement dafa yombul sax en général pour nga xamne amna day jafé parce que ñukoy subir ay xalé lañuy doon bu ay xalé lañ na bu dé mag la sax mën nañ ko am parce que mag bu ko nango rek attouchement amadou fa mais bu dé xalé la même bu ko nango attouchement day japp né yoon da koy téré légui nak manam su féké né lolu amna en général di ci ëpp ay 90% ay flagrant délit lay doon man dañ lay bert nga diko def parce que rare ngay gis xalé bi manam ñoo wax né def nañ ma donc li ci ëpp 90% yi manam tay dañ lay bert ngay def lolu xalé bi ba 10 bon peut-être 5% ou 7% yi moy li nga xamné xalé moy ñeu wax ni diw def na ma nangam li ci dess ni yeneen bi la tikoy moy li nga xamné parfois mën na am ba jeex ba romb ba nga dem ba doon mak mu do ko ñëwaat ci yow donc xam nga lolu day jaxé pour nga manam tay pour nga prouver ko mo xawa jaxé mais bu dé flagrant délit mom amul problème légui nak ki nga xamné mom moy wajur ko goor digeer moy wajur yi mën nañu dem porter plainte waye yow mi nga xamné yaang ci biir kër gis lolu mën nga dem dénoncer parce que dénoncer moy soit nga dem au niveau de la police ou gendarmerie mal nga dem ci organisation yi xamné ñom ñoy ar xalé yi nga yëgal leen lolu parce que parfois mën na am ci biir kër gi parents yi yëg ko bëgg ki ko def peut-être da bokku ci kër gi ñu koy sang sud mal ñu bëggu ñu feñ mo duñ ko waye yow mi nga xamné yaang ci biir kër te gis lolu mën nga dem dénoncer mën nga dem police wala gendarmerie boba ñom dañuy seen liggéey mala nga dem ci organisation xam dañuy défendre xalé yi wax leen ko ñom bu joggé dañuy porter plainte au nom des enfants parce que ñoñ dañ fi nek rek pour ar xalé yi xaru avis parents xaru parce que tay parents yu bari mën nañ ko yëg mais dañ nan nañ ko dañ ko nepp nepp voilà dafa bari nak ci société bi dañ ko nepp nepp té nak ni mu amé ci ku goor non lay amé ku jigen xam ñom di waxé sank attouchement du goor rek koy def dédé jigen dakoy def goor goor dakoy def jigen c'est sûr donc lol c'est du dépendre ci di non dépendre du sexe ça dépend ci yeug bi do maram bi bam comme koy def nak moy goor ak jigen yep yon dako ter ok des fois nak ciowli dinay bari tamit ci bir bus yi ndax da ngay dugg bus ciowli da ngay jeki jeki rek nit ki tak def may lambatu affaire yoy nonu tay ji ki nga xamne dundu na li ni mel bu ko beugé porter plainte ana fan la wara meuna jaar ak tamit naka la ko meuna prouver voilà lool nak fofu nak la xawa jafé parce que ne ci bus xam bus da fay xat xataay bogo nonu tay may nam te mu may lambatu luñu déclarer rek né diou tax may lambatu fekké né ciow judduna tay waji fekké né par exemple tay parce que buñu attouchement amna dafa am lu doon visé fekké dem na ba lolou manam yegg nako ci bopam bu dé ko goor la par exemple xam nga tay bu am bu yegé tay buñ len buñ ko buñ boko bo yuxo fofu mom ciow bañ yobulen au niveau de la gendarmerie wala au niveau de la police amna fuñ ko yobul xol su fekké né ci bir ciërem yi amna lu ci génn lolou rek début de preuve la parce que wone ne kon lolou lañ koy jiñ mom moko def légui su boba nak mom moy wax li war lolou li indi lolou li tax nga def lolou mu légui na su boba li mais na su fekke ne nak yow manam dem nañ gisu ci mom dara simple déclaration tax mu don lambatu mom mu no ci té do manam parce que il faut soit mo am au moins ay témoin yu gis mu lay def nangam té lolou en général ni koy def sax est ce que dañu yëkëti sen loxo est ce que dañu sëssu rek parce que yëkëti ci bir bus am lo xam do ko mëna def donc day am nak ci bus yi ciow lu bari ci jiddu waye parfois da ngeen dem ba yegg fo xamné tay problème preuve moy posé wu
ñu bari ñu ci ñu koy def sax mais preuve moy tax do la mëna téy parce que tay justice mëno teub rek technique dédet il faut nga am firnde yo xamné tej dafa am ci foko lokoy tej du ji dama neex wala diu sama bokk dédet il faut nga am preuve pour lèr nañ té preuve bi na mo xawa jafé preuve bi na mo xawa jafé surtout man comme ni ko waxe rek ngeen ci bis tafalo ñu ne bis bi dafa séré won da may lambar ñu le bo bañe nga jël auto bo xamné amul bu tafalo lool nga ci ëpp salo ngay dégg nga koy dégg parce que ku bañu laal nak loolu lañ wax ku bañu laal da bañu bëgg transport ko ma transport ko dañ laal ngay gis bis ni muy séré légui nak peut-être ñukoy def aussi dañ ci profito nak da amna mais nak bon pour que dem ci yoon il faut nga am preuve bon ni di def nako jafé loolu moy xawa jafé mais maître leg leg yaangi né preuve bi mëna nek bu ki nga xamantene bu dé goor la dem na ba yegg bopam mais bu dé jigen la par exemple preuve bi fan lay jogé c'est la même chose xamone ni goor di yegge bopam la jigen di yegge bopam ah yegg yegg la rek leg nak bu démé prélèvement yoy ñi def moy wone né dara amna d'accord ndax bu ngeen démé ba police pour ñom ñom am police amna autorisation amna possibilité ba la gendarmerie saisir ben médecin ba la ken kon day def ay prélèvement xol pour xol ndax liñ lay accuser amna wala amul mais bu ko jor ki limay amé yegg non la ko jigit ki amé yegg donc bo démé boy def attachement ci auto ba yegg sa bop nak kon boba yow su boba buñu gissé lool ci yow dañu xamné mëna to wéddi parce que lo xamné dafa lèr mëna ko wéddi wala loxo ci poste lay doon doto ko mëna wéddi way na buñu démé nak gisuñ dara nak yow mi nga xamné ya accusé won nak so yaay mu ci togn ndax su boba yow nak mom mëna la top ndax dang ko wa wa parce que dang ko dang ko dang ko don yéne duggal ci dara fekk lool nga koy tuumal amul bu la balu mëna la yobbu fo ta fo xamné aussi dal ban la ci fekk na dang ka tuumal jamm.